bésu màggal gannaaw tàkkusaan lañ koy zikar tukkee ci ñetti turu yàlla yi nga xam ne sax sëriñ Tuubaa xaadimu rasul indi na ko ci xasida muy yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahim dinaa la ci jox lim boo xam ne képp koo xam ne zikar nga ko bésu màggal gannaaw tàkkusaan at mi doo ci faatu at mi da ngay dégg lor waaye doo ko gis waaye at mi di nga ci am ay xéewal ba jafe ne yàlla yow rek la bind wala yow rek lay wërsëgalee waaye képp ku ko zikar di nga fekkee màggalaat waaye képp ku ko zikar sa mbiru adduna yëpp si lay jaaree baax addina ak alaxira insha allahu tabaraka wa taala maa ngi alerté ak ci loo mën a nekk ci addina fexeel ba def ko benn yoon lay ñëw ci at mi mooy bésu màggal gannaaw tàkkusaan waaye bu la rawee màggalu déwén nga ko mën a def maa ngi ñaan ci darajay xaadimu rasulillah képp koo xam ne gis nga vidéo bi partagé ko nga abonné ci compte bi nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin képp koo xam ne partagé nga ma vidéo bi maa ngi ñaan darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal la tawfiq fii ci àddina waaye fële ci àllaaxira yàlla nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek lay ñëw ci at partagé leen vidéo bi ngeen abonné ci compte bi maa ngi ñaanal ummal islam bi yëpp màggalu jàmm ak salaam ak tawfiq bésu màggal gannaaw boo jullee tàkkusaan ba noppi téewal sa kurus mbokk nga def istighfar téeméeri yoon mooy astafurlah téeméeri yoon soo paree nga def yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahimu 370 fois yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa allahu yaa rahmaanu yaa rahimu 370 fois su paree nga tàllal borom bi subhanahu wa taala say loxo ñaan ko say mbébét say bëgg-bëgg li la jafe woon yépp ci kattanu borom bi subhanahu wa taala sa saas rek yàlla daf lay nangul ñaan googu yàlla na ñëpp am jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñaan bi ma lay jox képp kuy dugg si oto wax ko incha allahu rabbi di nga wàccaat ak jàmm. ñoo ngi jëm si màggalug Tuuba ñëpp àndandoo di jëm si benn barab télé bi dina xat lool waaye nag télé bi lu mu xat-xat xol yi su yaatoo rek incha allahu rabbi ñëpp dinañ dem si jàmm ndax léeg-léeg sax dañuy wax télé bi xatut xol yi ñoo xat kon xol yi suñu yaatoo ñëpp yéenante jàmm te xam ne ñu ñëpp ñoo bokkandoo lu ñu bëgg muy ngërëm àndandoo fu ñu jëm dinañu yaatal suñuy xol chauffeur yi ngeen bàyyi loolu xel bu baax te xam ne nit ku nekk sa wërsëg rek te itam daw nànk dal nànk mun a yegg fi nga jëm si jàmm incha allah rabbi ñoo ngi leen koy ñaan waaye ñaan bi képp koo xam ne wax nga ko ñetti yoon si kàttanu yàlla suñu borom dina la dimbali ba nga yegg fa nga jëm ak jàmm ak salaam incha allah soo duggee si oto bi balaa oto bi di départ waxal lii ma lay bëgg a wax waxal bismillahi karratayni bismillahi karratayni bismillahi karratayni ñetti yoon nga koy wax ëfraay sa kanam incha allahu rabbi da nga yegg jàmm ak salaam maa ngi ñaan vidéo bi ngir yàlla ngeen dimbali ma partager ko ñëpp mun see jot ngir ñëpp mun koo def ndax jamono ji jamonoy màggal lañu te ñëppay àndandoo di dem kon partager leen ma ko ñëpp mun see jot maa ngi leen koy yalwaan asalaamualeykum wa rahmatullah wa shukran